asalaamaaleykum mbooloo mi jërëjëf Khalifa may tàmbali ci nuyoo leader Yewwi Askan Wi yi toog ci taabal di yëkkati kàddu ci turu coalition yëpp mu di ay kàddu yi sargal ay kàddu yi tatagal ak ay kàddu yi jaajëfal askanu Sénégal yëpp mu di Dakar ba Kédougou Dakar ba Bakel fépp ci Sénégal démb ci dëkk yi ville yi gox-goxaan yi village yi ak fépp foo dem ci démb askan wi génn nañu wuyu woo xam ne nañ leen pour dem ñu leen ciy gërëm bu amul àpp ndax démb sénégalais yaakaar naa ni gis nañu lu ñu mës a gis ci réew mi wala boog ñi féete ndaw xëy na ñu mag ñi sax am na lu gis ci ay at ca ginnaaw xaw na yàgg waaye lu mel ni li démb sénégalais yu bari ñu ngi koy ci doxal ci xalaatin ci jëfin dogu ak innovation ci wàllu politique li ñu ciy jàpp nag te sénégalais yépp gis ko démb yëg nañu ñun waa Yewwi Askan Wi gis nañu leen ci mbedd yi dégg nañu leen ci li ngeen jëf yëkkati ko démb mu di nag message bu ngeen yëkkati démb dañ leen jox flambeau bi leader yi dañ leen jox témoin bi leader yi ñoo daan jël leadership bi jiitu démb nag ñu bokk askan wi waaye askan wi gàttandu ko jël ko ni mu gën a rafetee jëf ko ni mu gën a rafet lu kawe sax suñu njort maanaam démb génnee ngeen ku ci nekk message lu leen woon dégg ngeen ko te noonu ngeen ko doxale dañu leen ni woon mbir mi du fo du ay fecc du ay caaxaan forme de lutte la bu démocratique bu ubbeeku bu inclusif ñu bëgg askan wi yëpp même ku tëdd ci sa lal amoon sax wopp wala dara mën nga koo def te loolu ngeen def démb message bi ngeen yëkkati képp ku jël tëgg ci sa ndënd wala sa ku tëgg ci sa bool wala sa cin wala sa kubéeru cin gis nañu sax ay mbana ci mbedd mi xam naa ñooñu nag mooy ñi gënoon a jéppi Macky Sall borom mbana yu mag yi képp ku ci dóor rek yëkkati nga kàddu ñii nañu ko Macky Sall doyal nañu ci li nga xamee ni moom ngay salfaañee constitution bi ak liberté démocratique yi ni ngay jàppe député yi ak leader yi di leen tëj di leen bundu xataal ci loo tegul dara ñëpp wax nañ ko démb te askan wi yéen a ko wax leneen li ngeen wax lépp te mu bari mu di dund bu cher beeg yépp leader yi dinañu ñëw wax leen yooyu message donc mënuñu du lul gërëm leen moo tax danaa ko tënk rek mu gàtt sargal leen di leen wax ni yàgg nañu xam ne dañu fasante kóllëre askan wi ak Yewwi Askan Wi waaye démb ngeen ko gën a firndeel ba tax na ñu ngi leen di wax ni na ngeen gën a takku na ngeen gën a mobiliser na ngeen gën a déterminer xam ni lu mu yàgg-yàgg dinañ leen à la victoire te victoire boobu mooy ñu libérer définitivement le Sénégal ci tyrannie ak dictature dama naan sax apprenti dictateur lay jàng ndax Sénégal du réew bu ñu nekkee dictature di ko noot mënu ko waaye dafa bëgg a nekk apprenti dictateur waaye balaa métier di mokk danañ ko fi jëlee comme ça du fi mën a mokkal bay tari donc loolu la ñu bëggoon yëkkati di ko gërëmee askan wi di leen ci jaajëfal di leen wax na ngeen taxaw fi ngeen taxaw foofu la te incha allah dinañu ñëwaat ak mot d'ordre yi nga xam ne war nañ ko indi pour ñu mën a continuer combat bi ba am jërë ngeen jëf